ñaanal ci barke sëñ Mbacke Mohamed ñi yari télévision te Sëñ Tuubaa jox leen ko yàlla na la ko joxe ndax gënuñu la te amaana sax yàlla ëpp yéene ci taalibe Sëñ Tuubaa yi kon Sëñ Tuubaa mi leen ko jox bàyyi fi kenn yàlla ngeen ci bokk yàlla nga ci bokk ci barke xasida yi foofu doy naa yem sama rakk la sama xarit la mooy sama ndi jor mën naa ne Xaadim Njaay mii barke Sëriñ Tuubaa waaye sëñ Xaadim maa ngi nuyu sëñ Abdoulahi Dia te lépp lu ma wax ci moom maa ngi ko seedee Sëñ Tuubaa nag xam nga lenn dong doy na ci àdduna ak a baax ak a seetlu xol te muy dëgg ginnaaw ko Sëñ Tuubaa kon ku mu gënutoo xol gën la wëkk barke si Ahmadou Bamba ku mu gënutoo xol gën la wëkk wàcceeb xol rafetu xol a tax mu maaseeg ñun maaseeg ki sëtam taala mii du jànkat électricien la waaye boo leen fekkee da nga yaakaar ne tey jii moo ko jël ci gi ñoom wala jarbaatama wala leenam la te ni mu mel ak taala mel keneen loolu ku baaxul mënoo ko gis nga jikko mënut a def ak nit ñetti minutes te wane woo ko barke Serigne Touba koo àndal jikkoom 30 minutes rek moo ne ko bu baaxee xam nga bu bonee xam nga sëñ Abdou Jëm mi maa ngi ñaan yàlla na suñu maam Cheikh Dia aw fan ci barke Serigne Touba mujjee ko nag mu réer man maa ko tànnal saa bopp wax day leer da koy faral di wax waaye man maa leen sëñ Abdou laa dane maa ne fu mu jógee nee na toxoo fa man maa ne sëñ Abdoulaye Dia yow yaay Moustapha Ndiaye ci kaw suuf ci man gisatuma keneen amatuma keneen askan wii Moustapha Ndiaye jabote gisatuma Moustapha Ndiaye waaye ñàkkuma ko yaa ñàkk waaye man ñàkkuma su ma defee te yëgu ko dama rëcc su ma waxee te yëgu ko dama rëcc bu ma nee bàyyuma dama rëcc waaye maa ngi ànd ak sama sogo barke Xaadimal Moustapha lu may dugg dina ko yëg lu may bàyyi dina ko yëg lu ma ne defal ma def lu ma ne bàyyil ma bàyyi fu ma yem la dinaa fa yem barke si Ahmadou Bamba ba ma ko dee def ak léegi nag dama cee gis sama njëriñ kon maa ngi ñaan yàlla nga àgg ni yoon ci barke Serigne Touba xasida yi sa yéene Sëñ Tuubaa yàlla na àgg borom xol bu rafet lu mu ñaan yàlla def ko rawatina muy dund Sëñ Tuubaa ci xasida yi kon deel ñaan dangaa war a ñaan am na ñooñ seeni ñaan aw saagam ndey moo ko gënal ndax gëmuñu ko waaye lislaam dafa bëgg rafetal boo ko xamal ne la amin waaye am na ñooñ buñ ma reen sax barke Sëñ Fall moom lay gën a gëm ni ñaan gin may ñaanal ndax xol ba du ma xale de barke Sëñ Fall te am na am xelit nag kon bay bu yàlla nga àgg ak sama géwél bu baax bi suñu damit tafal nga xam sama njiglaay la bay du kii bu ma ko joxee rek am su ma xëyee jox ko dama yendu am barke Serigne Touba sama xarit la sama xarit la barke Serigne Touba jërëjëf sëñ Mudu Ñang ak sa maa ngi koy siyaar sama xarit sama doomu ndey sama mag guddee bëccëg ñooy ànd taxali ko ñu benn yoon ak mboolem jànkati ndaamaatu yi bàyyuma kenn Serigne Moussa Gueye bàyyuma kenn Ibrahima Sarr ba sëñ aatu mi nga xam daa ñëw dafa la yandu bàyyuma kenn man a bàyyuma kenn ku ma tudd suñu Aala Njaay ñëw na ci bis bi te da koo déggandeem rek ñëw sëriñ Adama Baye Fall bàyyuma kenn sëriñ Mor Ñang sama jëwriñ ñëw na sëriñ Mbaye Ndiaye daa jàngoon waaye ñëw na kon ñoom sëriñ Abdou Ndaw sama rak sama xarit moom mooy mën naa ne mooy sama comptable mooy sama trésorier barke sëñ Touba sëñ Xaadim Gueye sabóor maa ngi koy siyaar sëñ Abdoulahi Gueye sama rak maa ngi koy siyaar bàyyuma kenn ñëpp a ñëw ñi ma lim ak ñi ma limul ñëpp Serigne Ndiaye tey siir maa ngi koy ziar yàlla defal ko jàmm ba ñaanalal ma ahlu xasida ñii ñëpp samay rakk lan man nag Sëñ Tuubaa la Sëñ Saaliw waxan damaa dal ci gone yi Sëñ Saaliw doonoon joxu leen ma ndaw ñi ma def ci la Sëñ Tuubaa defoon ci mag ñi ndéem mënu ma ko ma barkeeloo ko ndéem yeewu ma ko ma barkeeloo ko man nag Sëñ Tuubaa dama féetale xale yi loolu la yàlla dogal man c'est très rare nga gis ma ànd ak sama nawle comme ma génération doo gis mukk ñu ànd man samay rek laay àndal gis nga ki ngay àndal ngeen maa sa jamono boo nee nii nga ne kii damaa bëgg a yeb nga ne ko ne mu ne kii damaa bëgg a yeb waaye booy ànd ak sa rak dalay bàyyi xel nga di ko bàyyi xel kon man xel yi laa am ku ma ñaana ma yàgg ak ñoom man dencu ma dara lu ngeen bëgg rek te ma am ko barke Sëñ Tuubaa ma jox leen ko toog barke si Ahmadou Bamba Xaadim Njaay mi nag booy bi na nga ko ñaanal day sama rak ju yàgg te di gore nag di gore ba fii ñu la koy wax barke Sëñ Tuubaa bu ànd nag boroomi milliard doo xam soxlaam bu bàyyi woon këram bàyyi foofu dépasse nga ñëw di lekk monsieur doo ko xam ci moom as gor la ab julli la ku bëgg Sëñ Tuubaa koo xam lu mu la wax dëgg la maa la ko wax ba Abdou Xaadim Njaay lu mu la wax dëgg la barke Seexul Xaadim lu mu la wax dëgg la muy wax di ree muy wax di jooy muy wax di mer lu mu la wax dëgg la man naa ko seere barke xasida yi Sëñ Tuubaa yi kon yàlla na àgg ni yoon barke Sëñ Tuubaa jërëjëf Mouhamadou Ndiaye Diop ñu naa ko kolos sama doomu ndey maa ngi koy siyaar ku ma xam-xam maa ngi moom Touba Guédé sama xarit a ngi noonu sama doomi ndey ngoog bàyyi duma ñëppee samay xarit barke Cheikh Massamba Diop Sam ñëwoon na
maa ngi koy siyaar jox ma xaalis ba takku sëñ Modou Ndiaye sëriñ Saliou ñëwoon na Ibrahima Kebe ñëw na man daal ñëpp maa ngi leen di siyaar sëñ Abdou Khadir Diop mais jiili sëñ Baara Diop ñëw na ñëpp a ñëw man mënu maa fay kenn jërëjëf jërëjëf. jërëjëf sëriñ li nga ñaan lépp noo ngi lay wëlbati di la ko delluwaat yàlla na dellusiwaat ci yow ci barkib sëriñ Touba ni nga ko waxee rek gone yi ñëpp rek amel nañ leen cant ak ngërëm bu baax a baax a baax ndax nit ku nekk rek ka nga am ku ko jàpp rek soo des gor war nga koy ñaanal war nga ko sant sëriñ gone yi am nañuy ndey am nañuy bàyyi am nañu ay sëriñ it nag kon buñ la jàppee di daw di ñëw ci yow waxtu wu ne jikkoo ko waral olof nee na gis bëgg ab taar da koy waral dégg bëgg it bayre da koy waral waaye miin bëgg jikko rek koy waral bu sa jikko rafetul woon kon nii ñu lay def di ñëw sa kër waxtu wu nekk ñuy ñëw ci yow bu doon toon sa jikko duñ ko def ndax ni ma la ko waxee rek am nañuy ndey am nañuy bàyyi am nañuy kër ami sëriñ teg ci kon sa jikko la ñu ànd ak yow jikko ji kon yàlla nañ ko gën a suñu borom gën a sàmmal bu baax a baax a baax ci barkib Seexul Xadim sant nañu baax noo ngi sant it soxna yi sama goro yi soxna Awa Diallo ak soxna Kumba ma ca kër ga ak mbooleem jigéen ñi ca kër ga ñoom ñëpp it wax dëgg yàlla ñoom it buñ xataloon kër ga ñii duñ fa mën a yaatu jigéen lu am solo la ci kër buñ xataloon rek ñii ku fa ñëw benn yoon doo fa deltu ak soxna Bintu ak ñi nekk ci kër ga ñëpp rek dama fay ñëw gis naa ni ñiy dundee ak ñoom te buñ xataloon rek luñ la bëgg-bëgg ak luñ la ñeme-ñeme te jigéen yaatu luñ leen duñ fa ñëw kon yéen it soxna Awa Diallo ak soxna Kumba ak soxna Bintu yéen it sant nañ leen gàcce ngalaama yàlla na leen yàlla dëgëral ngeen yàgg ci ginnaaw seen jëwriñ yi te ngeen góorgóorlu ci moom bu baax a baax ndax damay wax toujours ne jigéen war na daw ba dee ndax ñaar dañoo seq mbir te lu ca yàqu ñu jiiñ ko kenn ga muy doom baay ak ndey ko seq waaye lu ca yàqu rek ndey ja lañ koy jiiñ lu ca baaxi ndey ja lañ koy jiiñ kon jigéen war naa daw ba dee bul xëccoo priorité benn yoon góorgóor leen yàlla na leen yàlla dëgëral taxaw leen jërë ngeen jëf sëriñ yow it nii ngay def bis yi ñu lay woo nga yëkkati sa alal di ci def ak it nit ñi di ñëw nga yëkkati seen alal di ko jox ngir yàlla sëñ Abdoulaye nee na koo xam ne loo jur yaral sa bopp loo am lekk ko yow dong boo dee muriti doo saadix sëñ Abdoulaye ko wax kon yàlla na yàlla yokk sa teraanga sa tey ju ne yàlla na gàcceel sa démb te yàlla boole nu ko defal ñun ñëpp ci barkeb sëñ Tuubaa te yàlla aar la te musal la ci cat nag te musal nu ci ndax it cat lu fi naqari nit ci boppam rek cat a ko teg kon yàlla na la yàlla musal ci cat te musal nu ci ñun ñëpp ci barkeb Serigne Touba Serigne mun ñang jërë ngeen jëf barkeb Seexul Xadim wakun mu'isan lana min sarri si asadin ma sarri famin wa sarril ayni yàllaaw wa sarri sihrin wa sarril xalqi insihimo mahjinim wa sawaati summi yàllaaw barkeb Sëñ Touba barkeb Sëñ Touba barkeb Sëñ Touba ridwanullahi maghfiratullahi rahmatullahi barke maam Cheikh Ibrahima Fall barke Cheikh Babacar Thiergane jërë ngeen jëf sëñ Xaadim mii ni nga ko waxee sëñ Xaadim Ndiaye mii ba ma koy xam nii la toll booba ñu ngi dëkk hôpitalu Ndamaatu fi gaaraasu mécanicien yi nekk boo passé koñ hôpital bi gaaraasu mécanicien yi foofu ma nga noona foofaa doonoon seen kër loolu yaakaar naa ni bu ma ko waxee ñu bëree bëri sax xamuñu woon loolu booba ma koy xam kii góob xale bi góob mu nekk xale waaye lu juddoo jëm tàgg nu ko olof yi di waxee lu juddoo jëm tàgg bu naawut jaaxali bokkam bàyyi su njaay bàyyam murit saadex la woon bàyyi Serigne Ndiaye Mawaahibu ak Demba Ndiaye man moom laa daan àndal man ak moom ak ñoom Boubacar Diop daawuñu tàqali ko guddi ak bëccëg sëñ Xaadim mi ak sëñ Cheikh Ndiaye magam ay gone yu ndaw lañ ci sunu kanam ba tey jii nii lii ngeen seere ci ñoom rek moo nekk si ñoom yàlla na leen yàlla dëgëral bu baax taxaw leen liggéey bii ngay liggéey yàlla na nga dem ba sa àdduna defaru ci ak sa àlaxira ci barkeb Seexul Xaadim jërë ngeen jëf sëñ Abdou Ndaw bëgg ceeb yow jërëjëf jërë ngeen jëf soxna yi yéen it noonu rek maa ngi leen di ñaanal baax a baax a baax yàlla na ngeen am doom yu barkeel tan fekkee njëriñ li ci barkeb sëñ Touba sëñ Abdou Fatah di ba moom it wax dëgg yàlla bis bi am na solo suñ doom ji mu ko tuddee am nañ ci mbégte bu baax a baax a baax yàlla na ko yàgg woote nu yàgg wuy si barkeb Serigne Touba Serigne jërëjëf Modou Fall mi damay wax ne moom ndax dina mer ndax Modou Fall mi ndax dina ku mas a gis meram moom ku baax la yàlla na nga gudd fan yow li ma wax Serigne Ndiaye waaw dama na ko Serigne bis yi dana bari turandoo yi dana bari man de am naam Sëñ Tuubaa am naam Sëñ Fallu waaye keneen ku ca toppaat Sëñ Mbàkke Njaay lay doon barkeb xasaa yi di maa leen ko wax nag gaa yi dañ maa filmé te Xaadim Njaay di ko dugal ci TikTok bi ci YouTube bi waaye yeneen doom ji maan muy góor Sëñ Mbàkke Njaay lay doon tudd naa ko pare xaw ma nag ñaari ñi ne xaw ma kan la ci waaye doom ji ci topp moom tudd naa ko pare muy Sëñ Mbàkke Njaay
lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 boo bëggee liggéey bu xarañ liggéey bu tegu si temps am tali bi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc